ginnaaw ma sant spécial wér-wér. maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax bilaay. mais ba léegi. ba léegi waaw maa ngi meññee entraînement di waaj le 15 décembre bilaay. ma la demee. mais tey ñu ngi leen Ndiol Walo. Ndiol Walo instant yii boobu ndaw la te instant yii xam nga di ko conseillé ñëw jël la moom mun moo ko doole moo gën a féete xale moo gën a soxor di ko ñaanal ndam ak jàmm rek bilaay. waaw da ngaa nekk sa ruqul lëlu. waaw maa ngi sama ruqul lëlu wàcc naan di entraînement ma tey midi soir bilaay suuf tànk yi nag di xar beneen lamb jox la sama lamb ji ma jëm di wax sama supporter dañu préparé le 15 décembre yokk ma doole autorité yi su mel ni ay Samba Ndiaye kër moo fi mendu maa ngi lay woo Samba Ndiaye sama combat Ousmane Sarr ay Père Mbaye Diaw maa ngi lay déggee bu baax a baax a baax di woo ñëpp ku ma limee jum ko waa mooy loolu nag y a pas de temps aussi bilaay kenn du la wax am toll boo déggee coowul CNG am nañ président amuñu président en tant que mbër leader bu am li temps sa réaction lan la CNG ma yaakaar ñu ne am na président ak arbitre bi lañ ko def mais wóoragul de waaw wóoragul man loolu moom lañ ko jox ngeen bëri waaw mais mbëri moom ay naaj yi ñu am jël xam nga dañoo sonn ko waaw bilaay dañoo sonn pas CNG gars ñoo woo bët ay mbër yu baax dañuy tëj bët te am na paa day am loo tooj paa yoo xam ne ay jàmbaar lañu bilaay wala talaay bu mel ni kenn tul sama tooj émiré ma fii ba léegi maa ma jàppal loolu ma ñëw si dugg bi ba gaar tubay tubay tere mu tooj ma damay jël tubay maa ngi sama garaayo booy ma mujjee ak tubay ma mujjee dugg te dafa ma ko dara mu teg ma bët singal ma doomu jàmbur laa moom am naa yu doom làmb lañ xamante xam nga dama jël ma def ma teg ne dama def jàmm kenn tuut moo gën a tax sa xol ci sawar ay temps yi kenn du la wax yaa ma xam kenn du la wax laay mais yàlla baax na mais amoo koy voté la man ay temps yi su may voté rek su bëri bëgg laa bëgg man mbër laa rey arbitre bi da nga jàmbaar la gars yi ñëpp xam nga ku ñëpp seetal yow lu naay sa borom baax ba waaw waaw comme moom yàlla na ko yàlla defaral jàmm xam nga président bëgg nañ waaw bu dee voté seen bu baax waral mën naa xool man laaj ma kan laa xool amul bi kay ñu ngi ko xool nga xool wala boog mais sama xarit bi gën naa ci yow mooy loolu sama dara yow jàmbaar nga champion nga bilaay mooy loolu yow daa ma soxlaa yaa ma fa am barke Sëriñ Bamba yow man maa sa ginnaaw waaw sa waay nag Khalil Diamond Tour waaw bu xam ne day def yëfu nit booba léegi dafa yëfu nit waaw bilaay te xam nga Khalil Diamond Tour woo na ma waxal yëfu nit Khalil moo raw woo dama si tuuti ñu assoné takk suñu yaram ca bañ a gaañ bilaay walaay waaw woo na ma vocal na moom mais na def yëfu nit gaañ bilaay Khalil Diamond Tour yow laay wax yaa may dégg bu baax nga seen bët di xool waaw dafa yëfu nit wala boog wala na def gaañ bilaay moo loolu fii saa pour kii waaw gaa yi ñu jógee foofu ñëw si grand combat bi si diggante Lumba ak Laye Ngoundiane ñaari xale ak ñu si diggéew bi xam naa daal turu ñàng nañ Lumba moo nekk fi nga xamante ni mooy yëmbal moo dafa la ki indi Laye Ngoundiane mooy war ngeen lu zone ñaari xale yi te dañoo xeex di Lumba ak Laye Ngoundiane Lumba dóor dóoraat Laye Ngoundiane fay na Lumba jël na ko song rang lu muy def Laye Ngoundiane fay na la Lumba lu muy def ba da koy plaqué jël na tànk bi dëñ na ko la Lumba daan na Lumba daan na Laye Ngoundiane xolam Mor Fall Lumba daan ñi dem ci ama gara combat bi si diggante Boy Baol ak Pape Mor Lo ar bang wax ak ñoom lu lam nangu ak lu am bañ Pape Mor Lo ak ki nga xamante ne mooy Boy Baol Pape Mor Lo moo ñoon ginnaaw noonu Boy Baol moom lañ jàkkaarloo nee naa ne bu leen fàtte abonné suñu chaîne de Baol TV nee naa ne abonné gratuit kese la kenn fayeeku leen arbitre baa ngi wàcc si seen diggante arbitre sifflé na seen diggante Pape Mor Lo am na toj na leen Boy Baol lañ dox si kanam Pape Mor Lo yokk foxas na ko ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañ Pape Mor Lo lu muy def Pape Mor Lo lu muy def Pape Mor Lo bët na ko Pape Mor Lo la Pape Mor Lo daan na ko xale bee mun bëre xale bee buñ bëre Pape Mor Lo leen daan xale bee mun bëre nee naa xale la daa nekk si yoon bàyyi lañ ko xel waaw xale baa ngi noonu nee naa Boy Baol yee tamit champion Boy Baol champion nekk seeg dina baax gën a toog tànk yi ne nga yaram yi gën a toog tànk yi ne nga yaram yi waaw
nee naa la gars yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la seen bi seen la day wéy si comédie di wéy si lamb di wéy si actualité bàyyi ñu dara.